waaw ziar naa leen bëggee kaay woon sa bopp ñëwati na ci beneen numéro gars yi tey fi ma ñëw dafa garaaw quoi maa ngi fan maa ngi jàmm gën ci cité yi ñëw seet si Ram Toro xam ngeen waajooju moo fi woon sama copain séeréer non tey moo ngaa seet si ah Pape Omar non da nga may topp ñu dugg si biir moo xool Ram Toro nu mu nekkee ci kaw quoi nee na moom mu ngi ci kaw kañ dem xam nga moom dafa bëri affaire gars yi topp ma ci biir let's go. Bii da ngaa fekke waaye gi foofu mu jël salaamaaleykum yaa moo de mais bëgg na quoi naka mu ngeen boy togo yaa ko moom dégg nga jaajëf gaa naka waay ça va c'est bien alhamdulilah yaa ngeen jëf waay ñëwal daal bi ñu fekk ok ñëwal yes ça oh yàlla yàlla rek moom mooy yàlla ma ñàkk suma yàlla yaa gën a doon yow mi yàlla yow yaa yàlla borom bi kese yàlla waaw ma ne waaw wala boo gars nañ toog ok gars xool ñëw naa maa ngi ci biir maa ngi ci kaw gis nga sa waay daf may jéem a waaxu quoi mais tey du yomb man ak moom Pape Omar képp ma affaire boobu noonu ñu ñëw waxtaan ak Ram Toro tey man ak moom dégg naa ku fi ñëw mu jéem a kii mais tey dinaa ko am du ma wax di kii ne selaaw ñëpp ñoo ngi nelaaw man ma nekk ci lal bi di Bangkok ba ci ziar bëggee comme niñ koy tàmm di defee tous les jeudis ah tey maa ngi jàmm gën comme ni ma ko waxee sànq ci intro bi seet si Ram Toro donc Ram Toro nekk artiste boo xam ne donc xamee woon nañ ko ci groupe Bayre ji mais tey dinañ waxtaan ak moom mu xamal ñu lan moo tax groupe Bayre ji jooju mu nekkoon nekkatu fa di demee carrière boppam tey maa ngi fi toog ak moom tey du yomb man ak moom parce que question yi dina tar donc y aura aussi tam votre rubrique Kega ISB boo xam ne waa mbedd bi ñoo koy posé question yi Ram Toro ziar naa la gars yi. salaamaaleykum waa Sénégal TV maa ngi ziar di ziar Sénégal ak aduna wërngal këpp aduna fépp quoi di leen nuyu di leen jàmm sant ak yéen di leen xamal ne seen artiste mu ngi nii Ram Toro copain séeréer bless jaa ngeen jëf. waaw Ram Toro ñu gis nga tey ñëw fi fekk fi sa gars yi ñëw sa gàll donc gis nañ accès bi yomb na ci ñun xam nga parce que ba ñu contacter directement da ñu ne non amul problème ñoo leen def ko ak man donc mu nekk benn affaire boo xam ne lan nga ñu ci mën a expliquer quoi ak nu ñu ñëwee fekk sa gars yi toog fi et tout ça. voilà fii këru alpulaar la quoi benn instant xam nga voilà ñun nii la ñu yare ñun yaatal rek la ñu xam quoi xamuñu tëju voilà bind sa buntu gàlle attention chien méchant non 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 ñun lépp a ubbeeku tu vois. bon mooy loolu daal que ni ñun ay taalibe lañu lépp daal dañ koy def ci nu mu gën a yombee. bon am na ñu ma yóbbante ah donc du maa ko wax gars yi nee nañ lan mooy pourquoi Ram Toro quoi. voilà Ram Toro ñaari moo yu ñu collé la dafa am Lamdo am Toro Lamdo moom mooy le roi Toro moom mooy Fouta Toro donc je me représente comme un digne fils du Fouta je me représente comme un roi ci milieu bi ma ne. maanaam ci aar bi ma nee ni je me représente comme un king bi nga xam ne je représente le Fouta mooy sama village natal fu ma juddoo Kéré Chantier quoi. tu veux me dire que yow yaay roi ci rap bi quoi yaay buuru gars yi quoi. non c'est pas du ma ne maay buuru gars yi mais sama yëg-yëgu bopp la tu vois c'est pour tout simplement attirer l'attention des gens bi nga xam ne dinañ dégg tur gi xam ne kii am na appartenance parce que pour man nit ki da nga war a gëm sa bopp gëm fi nga jóge man du ma représenté feneen fudul fi ma juddoo yaa ngi comprendre moo tax mu tuddee sama bopp Ram Toro pour rek ku ko dégg xam ne kii Guédé la dëkk Fouta la dëkk voilà il représente son village natal quoi voilà. ok nee na moom mooy Ram Toro donc moom mooy buur Guédé donc en même temps moom mooy buuru gars yi Ram Toro moo ko wax nee na mooy seen buur yéen rappeurs yi Ram Toro comme yaay buuru gars yi ñu ñëw seet nga donc émission bi yaa ko moom yéen a ko moom kaay wane sa bopp nga donc montre-nous ce que tu sais faire Ram Toro. voilà léegi son fils jëlal ma coobare ñu tegal gars yi benn affaire son kaay ceege ne nii sometime jege ma may dégg affaire yi muy gën a neex yee saa yi mooy bandi. oui benn instant waaw ay jaw fa waaw kii
kii mooy sonu tundu wundu. moo nga gars yi jàppoon quoi xam nga muy yoo nga gars ànd ak jag bu tooy bi noonu di kii mais naa ñëw si yow kii mooy son le mignon. yes I. Whoa, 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 yàlla rek a yàlla mooy borom jaam ñi. déggal juróom ñaari asamaan yi juróom ñaareelu suuf jooray jéeri moom moo leen sàkk te yemalewu leen góor ak jigéen ñi o gàncax wi jur wi bekkoor na tànge moom moo leen sàkk te yemalewu leen yéen baade moom moo leen sàkk te yemalewu leen yéen ba dee baade lu cooli bare bare ak li mu bare bare coobare yàlla la waaw lu cooli bare bare ak li mu bare bare coobare yàlla la nit a ngi yéene moromam de nit a soxor nit a ngi yéene moromam toro wow nit ki lépp lu mu mënti am ci kaw suuf moom du ci lenn yàlla borom bi moom moo ko jox jëlal nit a ngi yéene moromam de mais noonu yenn soxor yi naka la ko nit mëne nit a ngi yéene moromam torox mais noonu yenn seen xol yi naka la ko nit mëne man gëm naa ni seytaane moo ñuy jéem a féewale lu coow li bare bare ak li mu bare bare coobare yàlla la waaw. yes no nice. Cawli bare lam toro moom coobare yàlla laay ay. mais waa ji dafa garaaw yow da ngay dànkaafu gars yi non dégg naa son bi quoi dégg naa woy bi donc Ram Toro da ngay dànkaafu gars yi ok donc dégg nañ ni nga def nice na trop mais Ram Toro rappeur nga wala yow gayen acoustique ngay def parce que li nga def nii du rap. voilà man je suis un artiste rap moo ma defar quoi voilà ba may débuté ci hip hop c'était en 93 avec une bande de copains ñoo bokkoon benn école doon jàngee fii Diamaguène Thierno Mamadou Bari ñu formé le groupe Bayre ji en 93 voilà boobu c'était les débuts du hip hop voilà ñu dem ba ay voilà ba 2007 comme ça ñu génne sunu premier album yoon wi. dama bëgg nga tontu ma kane nga wax ma ne donc yow rappeur nga wala yow acoustique ngay def wala mbagax ngay def parce que yow li ma dégg fii donc kooku mun na dem feneen fu dul rap. déggoolu ma la dama ne la man je suis un musicien te hip hop moom ma defar je peux me considérer comme un rappeur parce que j'écris rap li ma fi bind boo déggee rimes yeeg bagages yi nga xam ne kii il écrit rap mais man fu mu ne nii dama am benn ouverture bu large yàlla may na ma mën naa rap mën naa woy mun naa def reggae mun naa def acoustique parce que fu mu ne nii man pour man sound bi nekkatul ay problème mu diw lii lay def wala diw lii lay def parce que boo xoolee kaana yi ñu doon roy boo xoolee benn Jay-Z day woo benn groupe boo xam ne day def rock ñu ñëw ñu sound tu vois musique dafa yaatu fu mu ne nii moo tax man fu mu ne nii damay ut ouverture pour xool naka laa ciy génne moo tax man loo xam ne yëg naa ko sama biir xol rek te sama fans yi bëgg nañ ko rek man dama koy def quoi que ça soit acoustique que ça soit le reggae que ça soit le rock and roll sama prochain album bu génnee incha allah di nga ci dégg toutes les touches musicales. wax nga ko vers 94 nga commencé rap avec un bande de copains donc est-ce que mën nga ñëw ci loolu noonu mu nekk sa parcours boo xam ne jaar nga fa ci milieu hip hop bi. voilà c'était en 93 94 comme ça bon ñu dem école Thierno Mamadou Bari bon ay Fasco commencé
voilà man dama waroon def playboy xam nga gars yi indi ma koos xam nga pour ma def défilé voilà bon par la suite gars yi dem ba ci biir centre Diamaguène bi gars yi ne non playboy amatul quoi léegi ma ne comme que playboy amatul pourquoi pas ma jéem a yéeg rap ma ànd ak samay copains ñu mën leen nañu yéeg rek dóor garaawul fekk amoon benn concours ñu yéeg teg benn instrumental di ci plané ba benn instant ñu jël deuxième ci concours bi et c'était pas évident parce que ñëw ñoon pour rap dañ ñëwoon pour def défilé bon après taf affaire bi mel ni virus dugguma quoi ma dem bon ànd ak gars yi ñuy job on a travaillé Thiaroye Azur ñoo fi njëkk teg concert ñoo fi njëkk nekk groupe de rap voilà ñu dem ba en 2007 comme ça ñu génne 2006 2007 ñu génne suñu premier album yoon wi te mu defoon fi clip bi nga xam ne dañ ko mujjoon censuré muy Kenzen bon en 2007 comme ça 2008 groupe bi bon standby bon man ma gën a bëgg bon ut xam-xam ma arrêté tuuti musique bi. léegi dinañ ci ñëw dinañ ci ñëw clip boobu noonu lu tax ñu arrêté ko mën nga ñu ci expliquer quoi c'est parce que lan moo taxoon quoi parce que man dégg naa ci ay wax yu bëri quoi donc dama ne woon nag su ma ñëwee da nga leeral quoi parce que da nga ñëw si clip bi dañu bëgg nga leeral ñu lan moo taxoon ñu censuré clip boobu noonu. parce que clip boobu li muy wax mooy affaire yowmal xiyaam lay wax te képp kuy wax yowmal xiyaam tu es obligé de dire lépp li nga xam ne moom mooy xew ci dëkk bi ndax lu baax képp ku koy def ku ci nekk xam nga yowmal xiyaam fi nga jëm boo fekkee lu baax ngay def képp kuy def lu bon lépp lu bon xam nañu yowmal xiyaam lu bon lañ lay fay donc on a tout simplement relaté fait yi nga xam ne c'est pas parce que dañ jàng alxuraan c'est pas parce que dañu mokkal téere yi dañu yàgg dem ay gàmmu toog ci ay suufu tant di dégg waaraatekat yi di wax nit ku baax nii la war a mel nit ku bon nii lay doxee te bu mbon gi na ko jéem a changé ñu relaté fait bi feew yowmal xiyaam ni ñu ko doon déggee ci suufu tant yooyu noonu ñu relaté ko ci clip bi génn def benn buzz bu graaw gars yi wooñu nañu booy sérieusement on est désolé mais seen clip bi on aimerait que ngeen changé ko quoi pourquoi pas ngeen def ay xale yu jigéen sol yu gàtt kon gars yi ni ñu koy defee ñu ne leen non mais attends li mooy lan. waaw mais tam aussi Ramtoro aussi yéen tamit nit yi deew ñi ngeen leen yóbbu yamal xiyaam yow tamit aussi gars yi duñ ko nangu mais foog ñu dee ñu soog a mais yamal xiyaam kumpa nga mais nga mel ni ku deewoon dekki ñëw di wane yamal xiyaam ñuy taal nit yi dëgg na rak est-ce que noonu ngay demee toi aussi. xam nga yow balaa ngaa dund da ngaa njëkk a dee da ngaa dee ba pare soog a dund kooku xam-xam la lay wax ak yow di quoi c'est-à-dire dafa am fu ñu jëm dafa am fu ñu jógee am fu ñu jëm donc man pour man un artiste c'est pas parce que artiste da nga war a wax quelque chose de concret loo xam ne day yee askan waroo fi nekk di woy ay kasaw da nga war a wax loo xam ne day jëmale nit ñi kanam ñun ñëpp xam nañ ne après la vie c'est la mort ñëpp xam nañ ne après la mort c'est le jugement. waaw dégg nañ ko quoi d'accord nañ après la mort c'est le jugement mais tey suñ seetaan clip dañuy gis ne que donc yow da nga rey nit yi ba dugal leen safara quoi Ramtoro aussi toi. non c'est que clip bi c'est-à-dire bon déggoo ma ne la man yàlla na ma yàlla musal ci taxaw di ne damay juger nit quoi man je suis un artiste boo xam ne voilà damay gis les faits qui se déroulent voilà ma wax li may gis Kenzen bi dañ ciy wax rek groupe bi daf ci wax la nga xam ne dafa gis Sénégal aduna bi ni mu tëddee noonu lañu ko waxee pour xamal gars yi ne ëllëg lii moo fay xew ñu ngi naan way sama ndey ani sama baay booy cikili tey la bakkan yëpp di rot faay may seen ay ruu yu wéy ndekee bopp ak sa bopp la ki kan la malakul mawti la firij mu lëndëm Chris ana luy annama rabbuka yow yàlla jéggal ma delloo ma daaray duniya mooy que ni yowmal xiyaam am na amatul ay yàlla dimbale ma delloo ma fële ma defaat ay bonne cause ay bonne œuvre non bu xasee ba jeex na donc vaut mieux nga defar fii lu baax ba pare egg fële war a mën a kaañu mais def fii lu bon dem foofu bëgg naan da ngay delloo amatul donc bu ñu demee ba xas rek ku ci nekk lépp li nga def loolu ngay fayeeku c'est pour tout simplement appeler aux gens de faire de bonnes choses quoi clip bi loolu lañ ci jógte woon gars yi jël clip bi nag censuré ko. donc ñun gis nañ depuis clip boobu noonu ñu censuré ko après bayre ji dafa tas te dégg naa gars yi ñu ne yow yaa demoon récupérer xaalis bi affaire gars yi dañ ci amoon xaalis nga coob ko moo tax gars yi dàq nga si affaire bi ci groupe bi quoi non Ramtoro expliqué ñu foofu quoi yaa tas groupe bi parce que yaa coob moo neenu gars yi. comme yaa dër fit si non mais tontu. non c'est que la ilaha illallah non man lii moom man musuma ko dégg quoi benn saa yi ay man maa dem récupérer xaalis gars yi coob ko non du woon loolu du ay problème mu moo ne. moo tas groupe bi lan moo tas groupe bi. groupe bi déggoo dañoo dem ba 2006 2007 voilà ñu génne sunu album nekk plein promotion album bi benn instant ñu stand by parce que ñëpp xam nañ ne groupe maanaam mbooloo en général seytaane da ciy dugg di jéem a yàqu quoi te voilà bu ñu demee ba am problème man je me suis dit que ni
man du ma bàyyi jàng sama papa li mu bëggoon ci àdduna moom mooy man ma jàng école ba jeexal lijaasa yi bàyyi naa école ndax rap donc du ma toog ba 2007 sans comprendre ne damay bàyyi parce que groupe bi am na cool non dama retiré wu dem jàngiwaat musique dem ci benn grand bu tudd Amadou Sy magu Abu Cuballo moo ma jàngal temps wu musique jàngal ma won ma guitare naka lañ ciy tegoo sans comprendre ma dem jàng samay bagage ñëw amee sama xam-xamu bopp moo waral tey jii ma nekk si bagage ba léegi mais du ay problème mu xaalis boolewuma ak gars yi ba tey nii ñoo ngi gisee samay gayan la ñi ma doon joobandool bayre ñëpp samay broda la ñoo ngi gisee mais du ay problème mu muuni mais dégg naa aussi tamit que yow yaa amoon bayre ñoom joxoon woon ci bayre ji moo tax ba bayre ji tase yow nga demal sa bopp di kon ne ñoom ñu fay non Ram Toro gars yi ñoo ko man waxuma xam nga ñun gars yi ñooy ñëw si ñun di ñu wax donc su ñëwee dañu koy wax gars yi ñu ne donc yow yaa dem xam nga ci mara bi yow nga joxoon bagage yi donc xam nga ñoom xam nga après da ngeen fay quoi explique ñu foofu tuuti. mara ban non c'est pas ça voilà xam nga liggéey boo mënti gis c'est-à-dire liggéey boo mënti gis ku ci xarañ rek mooy fayee ko quoi néew ma gars yi xarañoon nañu peut-être yàlla fa la yemalee woon bagage yi man fu mu ne nii j'ai beaucoup de demandes ay gars yi nga xam dañuy ñëw ne way grand dañu bëgg a bokk ak yow groupe dañu bëgg a def ak yow li man je me retire man ba ma bokkatul ci benn groupe man sama bagage su bopp laay yor sama liggéeyu bopp laay gérer essayer de comprendre je ne veux être avec personne d'autre sama musique ni ma koy sentir laa koy defee kenn du ma tànqal parce que groupe benn instant tamit mooy loolu quoi voilà man mënutuma nekk parce que dama dund ci groupe mais ay affaire u sëriñ ñun musuñu gëm di dem ci ay sëriñ pour ay sëriñ ci yooyu noonu non voilà musul am loolu noonu. ok donc nga jógee bayre ji donc en 2007 donc nga ber sa daara bopp qu'est-ce que tu as fait depuis que nga beru quoi. En 2007 bon après génn naa benn clip bu tudd Ndile c'était benn reggae la woon quoi maa ngi ko defee Fouta defaat benn clip bu tudd Up Down bokk naa ci ay tournées yu bëri fii nii au niveau national yaa ngi comprendre voilà instant bii nii maa ngi pare sama album solo génne naa copain séeréer cela fait 1 an de cela tu vois donc maa ngi ci beneen vidéo bi may tourné naa ko ba pare montage ya des yaa ngi comprendre. mais attends copain séeréer da nga ko dund wala da nga ko xalaat def ko parce que aussi gars yi ñu ne donc copain séeréer bon gars yi ko wax quoi ñu ne copain séeréer bi da nga sàcc benn image bu kenn quoi dégg naa am na koo xam ne moom moo njëkkoon def tournage bu mel noonu donc nga copier ko ci moom ndax explique ñu foofu copain séeréer bi na nga ñëwee ci yow quoi. Sénégal ñaata télé ñoo fi am dama lay laaj ñaata télé ñoo fi am. tontu non c'est pas toi non du yaay poser question quoi non doo ma poser yow yaay tontu si question bi quoi. waaw Sénégal ñaata télé ñoo fi am yéen di seetaan lay laajte bëri na télé depuis quand ngeen di seetaan télé fii ci Sénégal ngeen di seetaan ay clip est-ce que mës ngeen gis ci Sénégal clip bu mel ni copain séeréer mësul am sama création bopp la man maa créé clip bu copain séeréer man maa bind ni may bindee samay texte man ci loolu la ñu jël relater fait bi jouer ko en vidéo mais Sénégal ba mu daj ba artiste au contraire mun naa ne man maa innové clip Sénégal depuis ci bayre ji la départ ba ñu defee Kenzen la gars yi commencé def ay clip yu sérieux ba ma defee copain séeréer ci la gars yi commencé di teg yeneen affaire yu sérieux tu vois man je suis nu ñu koy waxee damay yeesalaat quoi man yeesalaat kat la saa bu ma fëlee damay fël ak lu bees tàkk copain séeréer musul am ci télé Sénégal fii ñun ay sénégalais lañ yàgg nañ seetaan télé kenn musu fi gis clip bu mel noonu man rek maa ko fi teg. Je t'aime comme un peul avec un colombe soul. Je t'aime comme un lebu que saigne la bapoya boy. Sokonada di jola sa peñangatang. Mr. Diotir, dëgg si ba me. Mata bi mooy xale bi ñeme wu ma ko ne dama la nopp. What's up? Nu ma ko gisee damay tiit mel ni ko wopp.